Siteu daf ko war a bàyyi xel ci combat bi mooy du dafa war a ñëw pour ne grand bi du ma daan. waaw warul def loolu warul ñëw ni grand bi du ma daan dafa war a ñëw ne grand bi tey lii laa koy tegal te dama koy daan lii laay indi. léegi loolu coach wax am na droit wax ko parce que loolu la gis te. non du am na droit wax ko loolu moo wax est-ce que du mooy dëgg. non waaw mooy li ma lay wax rek ñu bëri loolu lañ gis. waaw amul problème dañ koy nangu. mais xam nga sànq dama laa wax benn wax joo xamante ne maanaam daa ñëwaat sax coach boobu wala yal mi waxaat ko dafa am combat yoo xamante ne bu nekk rek ak lim laaj ñu bëree noonu. gars yi bu ñu demee di tëkk Balla Gaye xam nga Elton mu ngi si woon. waaw léegi Assane benn boy buy toogal nees ci mukaay moog ba dañoo stoppoon di daw kajal ñu dem ba lii Assane li muy daw yëpp mu ngi xool Elton jékki-jékki rek ne pare si daw mi de mu naa ko yaa ngi gis Elton bara di daw rek bu doxee yaa ngi gis Elton mu ne ko accrochage bu amee maa ngi si ginnaaw mu ne par accrochage bu amee maa ngi si ginnaaw par accrochage am ndeysaan Elton kat daa neexut a affronté mais Diaspora pourquoi ngeen yàgg dëkk Balla Gaye pourquoi. waaw Balla Gaye da di mbër boo xamante ne xanaa moom Balla Gaye ak Siteu dañoo yem benn initiative ñoo bokk benn xel bi ñu yor. comme nan. ndax ñoom ñaar ñëpp seen fit la ñuy demee mën nañ bañ a nekk si dara mais seen fit yu rëy mën na leen may lu ne. parce que xam nga bëre soo ko mënee da nga koy ñeme te boo ñemee yow amul koy xalaatal dara ci kenn léegi Balla Gaye noonu la mel Siteu noonu la mel léegi Siteu moo am envie di tëkk Balla Gaye di tooñ Balla Gaye parce que lu mu yàgg bëgg la parce que ñoom ñaar loolu dafa am parce que dañoo bëre ak Sa Thiès ñu préparer làmb ji ci lépp nag ñëw ba dernier réglage xëy na nag noonu rek la mënoon demee ndax du ma ne sax ay dañoo yàqal wala dañoo dara suñ borom ma ko namee noonu. làmb ji Sa Thiès moo leen mën. waaw amul problème jàll na waaw daan nañu amul problème léegi ci loolu lañ jugee. léegi si loolu la jugee vengé wu ci Balla Gaye xam ne maanaam Sa Thiès mi daan na ko mais liñ gën a dem rek moom day bàyyi Sa Thiès si ginnaawam da ko doon wax. ne kii daan na ma de waaye ëllëg mooy topp sama ginnaaw te man dinaa dem ba ci làmb foo ne mooy topp sama ginnaaw kon loolu daa ñëwaat parce que dem na ba bàyyi Sa Thiès si ginnaaw dem ba war a bëre magu Sa Thiès Sa Thiès bu sañoon loolu du am mais làmb mooy loo xamante ne cour des grands lañ bokk ñoom ñaar dañoo bokk ay adversaire parce que tamit rakk du daan nit mag wëlbateeku jël ko loolu dafa métti mais combat la boo xamante ne ñoom ñaari mbër yi ku ci nekk da ngay joxe li nga am man Balla Gaye li mu wax nii tey li mu wax nii tey amul daara man Balla Gaye moo ko seetaanee wala suba teel laa seetaan vidéo damaa reetaan seetaan Balla Gaye reetaan bi ma reetaanee ma ne Doumbouya Balla Gaye naa la wax leen de Balla Gaye tey xasul Siteu de daa wax Siteu li nekk si moom mais xasu ko ñuy waxtaan noonu ñun suñu biir quoi ba ma ne man de barki yàlla ma fi nekkoon ñuy wax noonu mën a dum buñ fi nekkoon xam na la ñuy def Balla Gaye ci diggante boobu muy waxee boobu la ñuy defaat demi tour Siteu fekk ko foofu noonu fi muy waxee. mais Balla Gaye ak alluram Balla Gaye ak li muy daw. Siteu mi taxaw défendre Modou Lo. Balla Gaye sut Modou Lo loo ko laaj su ko. Balla Gaye ko ëppi loxo. keroog Tapha Tine bi mu cadré Balla Gaye bi mu taxawee moog Balla bi ñu taxawee ba jàkkaarloo loxo bu jugee loxo Balla Gaye yegg. Balla Gaye numéro 2 si Balla Gaye mu dox cadré Siteu tamit nag caat fora ak fit bi ci bërëb boobu. waaw loolu dëgg la bërëb boobu mu ngi lépp cër gu gudd yàlla defal nox ko mooy loxo ya daa dijj te daa gudd loolu bind la suñ borom da leen ko jagleel ñoom mais nag Siteu tamit. doo ko classé ay dafa njool ak njoolut Siteu njool la ni moom ñoom ñaar buñ cadrante dañoo tolloo bu Balla Gaye tàllalee loxoom Siteu day jot Siteu bu tàllalee day jot bu kii jàppee kee day mën a jàpp bu kee jàppul kee day mën a jàpp. waajal ma télé bi waaye sa yàlla tax. ok. xam nga li ma la wax. làmb la joo xamante ne xamal tax ma ne la man ma am yëqiin bi parce que Siteu dama koo wax ne ko Balla Gaye mu ne man naam ma ne ko doo ko daan ci wet doo ko daan ci ginnaaw. doo ko daan ci kanam fi nga taxaw foofu ngay dajeeg Balla Gaye daan ko parce que épreuve de force la xam nga wax naa la benn wax mooy defaru am na waaye baax dafay newut. maanaam mag bu feebaree mënatul wér dañ koy jox ay calmant rek ba keroog yàlla di def li gën ci moom.
loolu la Balla waxan Tyson da ngaa ràmb ba wér te ku ràmb doo wér. mi ngi noonu nag moom nag waxuma la ràmb de mais moom daa boole ndoxum Siteu kosa ràmb primaire lépp la boole. moo tax mënul wér dafay tane rek. Kosu Bakary. Kosu Yalmin Kosu Yalmin moom Yalmin Yalmin Balla Gaye numéro 2. ñi mu bëreel ci làmb ñu teg pied gauche ñëpp da leen a daan jël bu gaaw Bombardier defe naa moo ci teg pied gauche daan ko. moo Balla Gaye numéro 2 moo Gris Bordeaux bu njëkk bi dafa metti ndax bi Gris Bordeaux tànk bi muy teg. Balla Gaye moom ak Eumeu Sène ñaari yooni pied droit bi Eumeu Sène bi di teg moom Boy Niang pied droit bi Boy Niang di teg. Siteu pied droit lay teg di xeexee mais gauche. Balla Gaye numéro 2 di teg pied gauche normalement ku ci nekk da nga bëgg a couvrir sa morom pour sa xeex mën a jaar yoon mais coach Balla Gaye numéro 2 ak allure am parce que li ma waxoon ci Modou moo nekk ci Balla bu déclenché du arrêté tant que action bi jeexul. Balla Gaye numéro 2 mu déclenché daw yegg ci kaw Siteu mais coach loolu Siteu nu mu war a encaissé Balla Gaye ba pare est-ce que déplacement stratégie mooy doon li nga xamante ne mooy doon tactique de jeu bi est-ce que du repli pour mën a attaquer comme li nga wax sànq léegi man question boobu laay laaj ñu ngi ci biir géew bi léegi. xam nga bu nekkee ci biir géew bi Siteu dafa am erreur boo xam ne da koo répété contre Sa Thiès répété ko contre Gouye Gui répété ko contre Lac de Guiers répété ko contre Modou Lô bàyyiwuñ ci xel. ok. damay waxaat saa su ne Siteu boo xoolee ñi ko daan ñëpp buñ koy daan. gaa yëpp 2 temps la ñuy def seen tànk maanaam dañuy tegaat bu nga courte distance boobu noonu en général loxo adversaire bi bu jógee Siteu mooy Siteu gëmm na sëgg na moment boobu noonu il est hors contrôle. moo tax xam nga damay dégg caara di wax mais gis nga daan fora mbër maanaam wàllum sport boo ci demee ba ne du ma la reculer rek sport amatu fa ce n'est plus équation au sport. ok. du ma reculer sportif du ko wax. ok. mooy bëgg mu leer ça veut dire dafa am coup yoo xam ne ni c'est des coups portés ça veut dire Balla Gaye bokk na ci mbër yoo xam ne ni du boxeur mais xeexkat la. de tout dépend distance bi nga koy may c'est-à-dire Balla Gaye Gris Bordeaux. Gris Bordeaux il est très mature ci côté xeex et non seulement déplacement latéral boobu muy def da doon dugg carrément ci biir garde wu ki nga xam ne ni moom mooy Balla Gaye. mais qu'importe no matter what Balla Gaye c'est un encaisseur. dana ko lekk te day fayu par la force. maintenant contraire à cas de Siteu. damay waxaat saa su ne moo tax ma ne aspect bi may waxee nii wax leen Siteu ne ko en matière de combat ñu jëm ci wàllum xeex. munoo di encaisser ba pare di gëmm en même temps ça ne marchera pas li ngay def c'est du jeter da ngay jeter di jeter boo xoolee looloo waral contre Modou Lô dóor yi mu doon dóor da ngay gis ne day mel ne koy tàpp à la place mu dóor. waaw parce que il ne regarde pas sa trajectoire. waaw léegi nag Balla Gaye boo ko amee. waaw léegi yaa ngi dajeeg mbër moo xam ne nii corps bi da koy neex. gis nañ contre Tapha Tine bi mu gëmee gis nañ li fa xew. ndax tey Siteu su ñëwee face à Balla Gaye toujours 2 temps lay def boo xoolee tànk bi day teg tànk tegaat tànk doog a enchaîner. wala mu sëgg laal suuf siggi mais da ngay gis tànk bi ci kanam toujours du tànk boo xam ne mooy contrôler xeexam tànk bi ci ginnaaw mooy contrôler xeex bi mais terewut loxo bi ci kanam mooy njëkk a dem. ça veut dire day xeex bi muy xeex c'est inverse comparé ak yeneen booy xeex yi ñuy xeex. Balla Gaye ne suit pas ABC. mën naa la ne Balla Gaye commence par F ou par Z. soo ko ñëw ci ABC. waaw donc ndax Siteu aura même comportement bi mu am contre Modou Lô muy benn même comportement bi mu amoon contre Sa Thiès muy ñaar dama la koy waxaat moo tax man Siteu ni ibbee bëtam encore de plus en plus. mais est-ce que ce comportement là dina ko arranger face à Balla Gaye. waaw moom laa lay wax nag moo tax ma lay expliquer ne la psychologiquement booy bi waxatuñu waxi aspect physique booy bi mentalement dafa war a jël ay responsabilités. et que si tous ces derniers combats day ñëw mentalement il ne prend pas. tëjal yaba tëjal sa micro. mentalement maanaam tey bu fekkee ne mën nga fee am père max am gaa yëpp xam bëre mën bëre mais réalité bi yematul juste ci mën bëre xam bëre ça veut dire mentalement mbër mi. dafa am air conditioning boo xam ne moom moo war a nekk ci aspect psychologique am maanaam mooy lan tey am naa Balla Gaye lii lay bëre lii lay xeex adversaire bi ma xeexal muy Modou Lô gis naa Modou Lô ci lan la ma sonalee fànn boobu nga mentionné ko xool erreur yi nga xam ne nii def nga ko fa
ba pare jël combat boobu nag aj ko ci kaw ndax Balla Gaye du xeex ak yow ci suuf c'est sûr et certain xeexu kaw lay loolu ñëpp xam nañ maintenant boo xoolee Siteu c'était quoi son problème contre Modou Lo taille bi mu yoroon xeex bi xeexu digg la woon xeexu digg la woon donc ça veut dire que Siteu am na leneen lu war a mën a rectifier loo xam ne ni tey yéen caatu yéen a ko ci war a mën a jàppale parce que am na yenn communication xam ne bu ko Siteu déggee day yaakaar ne foofu la de damay waxaat waaw am na yu bëri bëgguma di ko wax sax xamul tax bëgguma ko rek maanaam day teel a feeñ mais dama lay expliquer na la tey bu dee Siteu dafa bëgg cadrer parce que dégg naa moon bay dox ci cadre bi gis nga cadrer gars yu bëri dañoo yaakaar ne pied kanam mooy cadrer mais pied kanam ne cadre pas son adversaire parce que bu leen fàtte ne bu fekkee ne boxe la pied kanam mooy cadrer parce que amul bëri mooy ok bu fekkee ne bëri dóor la pied ginnaaw mooy cadrer selon l'orientation boo dégg ñu naan bu loxo bi jógee nga jóoloo ak moom boobu noonu day fekk nga am genre écart V boo xam ne ni sa bëree dafay bënn ma jox la benn cas bu ndaw démb ngay gis làmb Caatu Daawuda Fall ak ki nga xam ne mooy ama neex tey bu doon Caatu Daawuda Fall cadrage bi mu doon cadré avant muy jël tànk ginnaaw bi il était bien placé su comme boobu noonu da ko déstabiliser moo tax man leen du pied kanam mooy cadré kon Siteu wàcc boobu muy wàcc di dox jëli Papa Sow dama koy waxaat. xam nga benn moment mu mel lu rëpp. ma ne ko tànk kanam bu ñuy jéem a cadré kenn du ko cadré surtout boo yoree cër yu njool. cadrage ci ginnaaw la. kon face à Balla Gaye lépp luy Siteu di def day dépendre tànk bi nekk ci ginnaaw. xeex bi tànk bi nekk ci ginnaaw la. orientation bi tànk bi nekk ci ginnaaw moo koy mën a conditionné. ndax Balla Gaye saa bu tëbee da ngay gis saa bu dóor tëb. mais dóor tëb am na fuy dóor bi di yegg si tey Siteu war naa mën a capter Balla Gaye ci cadrage Balla li muy dóor ça signifie à rien à ce moment là. mais nag bu doon TikTok day laaj vidéo jour daal defal Instagram ngay ñëw teg ma laal la vidéo parce que dafa am na loo xam ne boo ko waxee théorie gars yi duñ gaaw a comprendre. il faut nga damay bëgg pour gars yi comprendre ci yenn aspects yi même non ci seen vidéo yi rek pour wax la ne la maanaam ñoom liñ fi bëree moo fi ne. kenn ku ne da nga am ay lacune. ba tey léegi ci longévité ñaari carrières yi. boo xoolee carrière bi mi ngi démarré 2005 mi ngi toll tey yaa ngi en 2025. carrière bi mi ngi démarré en 2010. 2009 2010. yaa ngi tey en 2025 différence su 10 ans daanaka ci carrière est-ce que le plus jeune tamit est-ce que du moom combat bi. est-ce que xam nga ne Modou Mbaye damay dégg gars yi naan le plus jeune mais en général dans les sports. fii ak le physique est apte y a plus une histoire de jeune. dëgg la mais non la ki nga xamante ne moom mujjee dugg si ci làmb. oui mais moom laa lay waxaat toujours tu vas voir que le jeune a toujours le problème day toujours am problème mu faire face à quelqu'un qui a de l'expérience. xam nga boo xoolee Yékini régné na fi lu yàgg mais am na benn moment Yékini ñëwutoon dara. mais le fait que psychologiquement am nga ko combat façon bi ngay xalaatee façon bi ngay demee. loolu la lay différence 5 ans la damaa juum. ñëwal. avant ngay dem rek mooy daan na la. xam nga benn jour war naa ko ci Balla Gaye ñaa leen Balla Gaye soo xoolee à partir de presque 2005 bi mu ko rombee. boo xoolee yeneen combat yi Balla Gaye bëre yëpp juste le fait que tu luttes avec le fils de Double Less juste que tu fait que gars yi yor micro dañ naan Balla juste loolu rek daan na mbër déjà de base. mais mel nga Messi ci terrain ñu ne la hé Messi ngay footballeur maanaam défenseur bi sax dafa am envie Messi duut ko dugal. koo waxee mu mun a la amul gàcce Messi moo ma daan moo tax ma lay wax ne la aspect psychologique gu Siteu yi mu ñëwee ci dernier combat yi. mooy dooma daan ça c'est pas normal sur un jeune. moom laay waxaat saa su ne Siteu moo war a commencer nag xam ni maintenant dugg na ñaar bu bañee jàll fi Lac de Guiers jàll dugg na ci ñaar yoo xam ne ni tey gars yi ñi ngi wax mais bii nii combat bii nii c'est un combat boo xam ne Siteu da koo war a porter positivement à l'intérieur ba pare mu nangoo accepter ses imperfections accepter imperfection wu Balla Gaye ba pare xool lan la war a mën a réduire de plus en plus pour mettre la perfection. mais du combat wu ceet du combat wu ngénte du combat wu xumbal combat de concentration la pour dem dooni li nga xam ne ni moom mooy l'empereur. suba dama laa invité TikTok spécial man ak yow pour toute la journée du 12 bu dee mën na nekk. demee ban heure. yaa may wax heure bi la arrangé ci guddi gi nii. waaw kon man na demee je termine à 16h maa ngi ci kër gi. man ça du même heure bi ne c'est parfait. même heure bi invité naa la pour dañuy teg affiche bi ñu waxtaan ci combat par combat. neex na man na. kontaan naa ci yow baal naa la àq baal ma àq. yow ñoo faral yow Modou Mbaye kaa wax la nag ni nga may gisee nii ah
man maa man su waaj man dere barki yàlla ba man mooy loolu. yow sama deret dama la koy waxaat. boo déggee ma la ma daa ma tëx ba. balaa dégg fukki bala ñaar ni tuy xam nga ne loolu su ma demee ba mën ko. mooy man yow sama deret nga. dëgg la. waaw. kontaan naa maa la gën a bëgg yow moo far. coach balaa ngaa dem coach. waaw. waaw dégg naa la mais caatu may ma benn affaire coach du demaale parce que Zal mooy moom lañ mujjee jël tey ci invité yi te Zal dama bëgg ñu déglu kàddoom balaa yéen ngeen di dem. Zal maa ngi lay nuyu bu baax a baax. ba ñu boo waxee 4 fois ñëw. ziar nañ ñëpp